kon ñaari doxalin yooyu bu mu si mantu doon diine ji nga xam ne mooy shariatu muhammadiya daa fees dell ci moom te bu ñëwee ci biir waxtaan wi dina gën a leer. li njëkk ci yarub islam nag mooy waajur wi nga xam ne mooy yar doomam waajur wi si njëkk nag mooy mën nañu mooy yaay ji. al ummu madrasatun isha a'dadtaha a'dad tayyibal ahraq shaabun tayyibal ahraq afwan nee na jëmmi yaay ci boppam mooy école bi njëkk ci doomu aadama bu fekkee ne jëmmi yaay ji yéwén na doom ji ci boppam day daal di yéwén mooy day daal di baax doom ji bu juddoo ba noppi nag alquran dala soññi ci sa bopp la la njëkk a soññi ndax nu mu la njëkk a soññi ci sa bopp mooy qu anfusakum fegal leen seen bopp dooree ñëw ne wa ahlikum kon yow mi nga xam ne yoway woy jur bi waaye yow mi nga xam ne yoway baay ji waaye yow mi nga xam ne yoway chef de quartier bi yow mi nga xam ne yoway chef de village yow mi nga xam ne yaay borom dëkk yow mi nga xam ne yaay kilifa ak dëkk bi yow la alquran soññi nga defar sa jikko ba noppi boo defaree sa jikko ba noppi nag bala ngay dem fenn mu ne xoolal li la wër wa ahlikum xoolal say doom bala ngay xool kenn bala ngay wax kenn ne ko nii nga mel wala sa doom nii la mel nee na xoolal li la wër boo xoolee li la wër ci sa biir kër ba noppi nag nga dooree loolu mooy dooree génn ci mbedd mi loolu bu génnee ci mbedd mi ñëpp def ko lu baax rek mooy daal di manifester wu ci mbedd mi waaye lan nga leen di fegal wa ahlikum naar waquuduha an-naas wal ijaara na nga leen fegal sawara si nga xam ne tàkk-tàkkam nit ñi lay doon muy doomu aadama yi loolu di aw tiis di aw métti waaye di loo xam ne ku koy bàyyi xel dana tax waxuma la yow sa jëmmi bopp waaye koo gis rek sawara soose doo ko yéene ñàkk gi nga ko koy ñàkkaa yéene ak ñàkk gi nga koy ñàkkaa yéene sa bopp mooy waral yow sa jëmmi bopp nga yaru ba ku la gis yaru mooy yow mi nga xam ne yow a yarekat bi comme ni nga xamee ne Serigne Salih ñi jaaree foofu sax di ñaanalaale Cheikh Mamadou Moustapha suñ borom bi doon lay yeesal yërmande ci kawam ni nga xamee ne Serigne Salih noonu la daan yaree mooy dafa fexe woon ba ñim yore di leen yar la ñuy yittiwoo ci seen këri baay yi ñi fekk lu ëpp loolu ci kër Serigne Salih mi nga xam ne fi lañ nekk loolu nag ki ngay yar bu fekkee ne mu am loolu dootul soxlaati muy dem ci kër diw te teewul dana yaru waaye teewul itim li nga xam ne moom la islam soxla ci moom ci biti dina ko am waaye islam ba mu paree foofu itim dafa santaat yow mi nga xam ne yoway kilifa kër gi ne la say ñooñ dee leen digal li la nga xam ne moom la leen islam sant te mooy julli wa amur ahlaka bis salaat ñi nga xam ne ñooy say ñooñ dee leen digal ñuy julli bala nga leen di digal ñuy julli nag na fekk yow mi nga xam ne yoway borom kër gi da ngay julli waaye bu fekkee yow borom kër gi doo julli doo def lu baax pour nga digal leen ko ñi def ko day jafe kon lenn du ne bala mooy génne yow da nga koy njëkkee sa bopp ba noppi oustaz da koy wax lu bari amut benn borom kër goo xam ne da nga ko dégg muy xuloo ak soxnaam wala doomam lu tax démb julli woo wala démb gisuma la nga jàng alxuraan te moo ne soxna buñ la ko joxee yàlla dogal mënut alxuraan yow yow war a def pexe ba man lu mu jullee ndax ëllëg dañ la koy laaj dañ ci ñëw soxna buñ la ko joxee
ak lu mën a xew yàlla dogal manut alquran wala xamut ay farataam islam yow la sant nga xamal ko alquran yaa xam da nga ko koy jàngal wala da ngay fay kuy ñëw di ko jàngal waaye islam yow la sant yitim nga xamal ko ay farataam moo xam da nga ko koy xamal nga toog mu toog wala da ngay fay kuy ñëw di ko xamal waaye da ko war a xam islam du wut loo xam ne jullit bi day choisir ne man damay jàng nangam déedéet islam du wut choisir islam boo xasee ba dugg seere ne yàlla kenn la yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni rek amatul leneen da ngaa war a appliquer islam da nga koo war a xam da nga koo war a doxal kon loolu mooy li nga xam ne islam da koo santaane waaye bokk na ci li islam santaane di mooy doxalin wu rafet ci diggante yow mi nga xam ne yaway ndaw waaye diggante yow mi nga xam ne yaway kilifa yaway mag Sëñ Tuubaa ba mu ñu koy jàngal sa Matlabu Sifaa yi dafa def lu ñuy wax naqdul adabi kem ñaan lu ko dikkee yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga def sama ndaw yii di wekk samay mag fuñ toll waaye maa ngi lay ñaan sama mag ñii di yërëm sama ne ndaw fuñ toll wajal saqirana yuwaqiru kabir wajal kabirana yu'inu li saqir ndaw mi bu fekkee ne moo ngi wekk mag mi di ko dimbale ci kattanam di ko dimbale ci dooleem kooku du ko noonoo waaye bu fekkee mag mi itim moo ngi dimbale ndaw mi ci xalaatam waaye di ko dimbale itim ci xam-xamam ci man-manam foofu bañante du fa am kon boo gisee société bi yàqu bi lu ci bëree bëri man nga ne jikko yu deferuwut la mooy jikko yu yàqu la jikko yu yàqu nag li koy yàq bari na mooy nit ki muy àndal mën naa yàq ay jikkoom waaye nit ki itam ñàkk ak jàngam mën naa yàq ay jikkoom waaye nit ki itam ñàkkaa bàyyi xel gim ñàkkaa bàyyi xel loolu mën naa yàq ay jikkoom kon loolu bokk na ci li nga xam ne islam da see soññe ñaareel ba itam alxuraan dafa wax ne dénk naa leen seen doom yi ngeen wutal leen waajur waaye ngeen yar leen yarin wu rafet sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne doomu aadama amul lenn lu mën a may doomam cadeau bu muy jox doomam cadeau boo xam ne mooy gën mu yar ko yarin wu rafet mooy mu yar ko yarinu islam amut benn doomu aadama boo xam ne li muy may doomam am na lu ci gën a rafet mu yar ko mooy yarinu islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne digal leen seen doom yi ñuy julli bu ñu amee juróom-ñaari at buñ demee ba am fukki at waxuma sax ngeen yem ci digal leen rek waaye bu ngeen leen ko waxee ña xaw a ñoccal mooy xaw koo yéex a def wala ñàkk koo def nee na wutal yar nga benn leen mooy bu ñu amee fukki at mooy muru awlaadakum bis salaat digal leen seen doom yi bu fekkee ne dem nañ ba am juróom-ñaari at digal leen ñuy julli buñ demee ba am fukki at nag bu ngeen leen digalee ñuy julli mooy ñi yéexantu mooy wut leen yar ngeen ñettal leen léegi ndax am na koo xam ne moom na xool boppam ba xam mos naa jug di julli ji xaleem bu ndaw bu am juróom-ñaari at mu ne ko jowal julli ji na xool bu fekkee ne mosut koo def bu mu wax mukk ne kii wax lii moom defut ko waaye bu mu wax mukk ne kii wax lii gone la goo xam ne fettagut ci nen bu mu wax mukk ne gone gii wax lii démb la juddu xanaa du ne mooy koo xam ne yaayam barki démb la fi sëy bu mu wax loolu xam nga lan moo ko intéressé lan moo ko war a intéressé ci wax ji mooy ndax wax ji alxuraan la wala sunna la wala lu ñu war a appliquer la bu fekkee ne lu ñu war a appliquer la jaratul muy xool ki ko wax bu ko mënee def na dem jëfee ji ko ndax bu ko jëfee moom moo ci am tiyaabu ñaareel ba bu fekkee ne wér na ko ne ki ko wax
bu fekkone diwo ko wax de ma jëfee ko waaye diwu sangu wut ba noppi di digle sangu loolu du wut gisinu islam lim bëgg mooy waxtu woo xamee ne jëflante nga ak nit muy koo xam ne bu amoon li ëpp ci àdduna bu koy joxe yow boo fi desoon du la ko jox nee na la yow booy jox njëkkeel kooku koo xam ne bu la rombee du la nuyu nee na la yow boo ko rombee nuyu ko koo xam ne bu la fekkee ci biir mbooloo nga toog dana jox ñëpp loxo daal di lay teggi yow du la jox loxo islam nee na boo demee ba yegg yow njëkk koo jox loxo loolu moo waralaan nga naan paa bi dafa ñàkk fulla dafa ñàkk fayda nit ñoo xam ne defaluñ ko dara waxtu wu ne muy topp seen kaw di dungi déedéet moom day jëfee islam waaye du ñàkk fayda ñaareel ba islam ci boppam fen loowut kenn te jëmmi fen fi mu toll dafa mel ni garab la goo xam ne dafa sax si nit ñi maanaam nit ñi ci boppam daa mel ni ñoom jëmmi fen ci boppam mooy li waroon a am nga xam ne nit ci boppam mën naa nekk di wax lu dul dëgg yow mi muy waxal nga xam ne lii muy wax nii du dëgg moom ci boppam mu xam ne yow xam nga ne moom li muy wax du dëgg waaye du ko tee fen léegi kon loolu da lay wér ne mooy jikko ju yàqu lool la jikko ju yàqu lool nag li koy gën a indi mooy yarub islam bi nga xam ne manqué na ñaareel ba mooy bokk na ci yarub islam mooy nit ku ne di bàyyi xel environnement bi muy dund mooy munaax bi jaww ji muy dund façon nit yu fi dëkk nan laa war a jëflante ak ñoom ndax nit ku ne fu nga dëkk rek ak melokaan yuñ mënta mel war ngaa mën a dëkk ak ñoom ndax boo mëntoon a dëkk ak ñoom yàlla du la fa wàcc environnement bi ngay dund yàlla dogal ñuy ñu weex mën nañ koo dalee ci kilifa yi nga am kilifa koo xam ne kilifa gu jëfee nekkal la boo ne wow na mu ne déere dafa tooy boo ne xonq na mu ne dafa ñuul mu naqaree jëflanteeg lool xamal ne kilifa googee ginnaaw mooy sa waajur yàlla wàcce la mu doon sa waajur nga doon doomam man ngaa jëflanteeg moom man ngaa dékku ay ñaawteefam niñ ko mën a tuddee man ngaa dékku aw tàngooram ndax boo mëntoon a dékku tàngooram yàlla du leen boole mukk yàlla du leen boole ba ngeen di xamante kon bu la yàlla booleeg kilifa goo xam ne kilifa gu tàng la lum tàng man gi nga mën a ànd ak moom moo waral yàlla boole leen kon war ngaa mën a jëflanteeg moom te itim yow mi nga xam ne yoway doom ji na nga xam leen kilifa yoon la woo xam ne si nga mën a jaar ba am lu baax waaye yow mi nga xam ne yoway way jur wi doom ji yàlla joxul la ko pour nga koy toroxal yàlla joxul la ko pour nga koy ŋàññi yàlla joxul la ko pour ne rek dala koy jox noonu déedéet dala koy jox pour ëllëg moom dala koy jox rek nga war a dem ak moom déedéet waaye yàlla dala koy jox pour nga teddee ci moom moom itam mu teddee ci yow waaye bul jàpp ne toujours moom doom ji moo la war a defal déedéet loolu kilifa gi boo ko jàppee rek yaa ngi jàpp loo xam ne islam santaane wut ko ndax doom ji ni nga amee àq ci moom ba moom warul laa def lu ñaaw warul laa def lu bon warut a digg sax fu ñu lay waxee lu bon donte le yow yaa ngi ko koy def yow itam safaan ba noonu la mel ci yow. kon dañuy bàyyi dinaa Cheikh Ibrahima nee na temps bi kii dañuy jox sëñ jàll ba mu ñëwaat incha allah. ginnaaw moo nuyoo suñ kilifa gi ci gannaaw wane bi ñu nuyoo fekk na yëgaguñ ne mu ngi fi mu yóbbaale ñi ci des yëpp damay jàllale wayu sëñ daam wi way wi nag am na yum tënk ci mbiri taarixi Alaaji Abdoulaye su ko defee ku ko bëgg a xam nga bàyyi ko xel mooy wax na la Alaaji Abdoulaye kañ la fi jóge ci biir way wi nee na juróomi fan la ci woor yi way wi dana ko indi guddik altine la wax na la it kan moo ko jiite nee na Alaaji Yaasin la ci biir way wi indi na ko wax na la it xew-xew yee ca xew xam na daal yu mu ci indi
andil na lay jëmmi Alaaji Abdoulaye moom moo doon kan ci lu mu doon yëngatu lu tax mu raw loola mel na ni andi na ko ci woy wi waaye daal ñu bàyyi xel rek tënk yi muy tënk sëriñ bi ginnaaw a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim daf cee teg sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim daal di ne na ngeen ma déglu yéen murid yi tuuti ma marsiyaal sëriñ bi fil abyaati na ngeen ma déglu yéen jullit yi tuuti ma marsiyaal sëriñ bi gën ku neeti buur yàlla moo ko darajaal fa bamba ak fa rasulullahi may yonen ba salla wa sallama li feek sëriñ bi di taalu bépp haydara ñeel yonen bi ma dellu man ahmadu marsiyaati xalifatoob cheikh daaru zil ayaati danaa ko taarixal li wajhillaahi ci darajaam ngir war ma doona laahi boole tagg ak ngërëm lu tax buur may ma ci darajaam ngëneel yi weesu xayma ci yàlla tey man daam de maa ko waaru workat bu mag ba war na bambak daaru ka doon sangub jullit ñi tey kilifa gi gën a màgg ñépp fa latiifu xawsu samaan ka wuutu woon seex bamba wuutu magam ci ndigalam fa bamba fekki na tey sangam ba kay magam ja wéetal na gox yi yépp ngir jëfam ja ciy jëmm jooja jenn jëmm rekk la te dem na moo doon njiitu ahlu yàlla duniyaa bu doon kërug saxoo di yaale kon sëñ bi daaroog màkka duñ ko jaale waaye la yóbbu ahmadul makkiyu dellu si yóbbu ab sangam xàlliyu moo di la yóbbu ahmadul makkiyu du bàyyi sun sëriñ bi kay wëlliyu billaahi wallaahi demam gi mbas la ku ne palaasam danga xam ne mbër la laylatu isnayni la wuy ji yàlla fekki sangam ba ku ko yëg ne mbir la juróomi fan ciw xori moom la fàddu àdduna workat la bu war ko jaadu waaye ku sàmm dem na mbër mu xam xorom te bari man karawoon ñépp ci xam bisub keroog la xel yi yépp far gëlëm xol yépp tiit ronko ñi yol na ngir demam sun cër yi ràgg ñépp mel ni ay gumba kenn gisatul kenn doxatul de ciy rabba woto yi ak wëtiir yi ak sareet yi jëm ci këram ñépp di jooy ci mbir yi muriida kub xaadira kub tiijaani ñépp ko jooy seere matam galaane bisub keroog doomam ju baax ja yaasin doomi sangam ba moo fa njëkk a yegsi bisub keroog doomam ju baax ja yaasin doomi sangam ba moo fa njëkk a yegsi ku màndu lool te sàmm xam ba xàmme xaabit bu rëy ba gën a mat imaam yi moom ba mu yegsee la ko taw ba jébbal mbir yépp naa ko moo ngi noonu seetal li nga ci war a def de ngir sa baay la sa taalubee ngi noonu faw ñeel la moo ko taxawee ba ñu far ko jébbal yàlla boroomam ñépp far ko ñaanal radiyallahu anhu ñeel sëriñ bi cheikh abdullahi faw rëbbi salaahu diini seyxi abdullahi samsul muriidi njiitu ahlullahi taawam ba mooy muhammadul aminu mooy xalifaam mat na borom jamaano kon ñoo ngi nii fi sa gannaaw te naa la yaa di sa baay yaay sunu njiit ci yàlla ngir sëñ bi moom jurul lu yées melom wa ndax dafa mat sëkk sutal fanam wa ma wax la tuut ci abdullahi mbër ma nga xam ne lépp loo fi gis de mooma xam naa méngoo naag woy woo woyoon Cheikh Mamadou Lamine te booba gisaguma woy wi jaajëfe borom bamba xam nanu péy ba xam na fuy bamba lépp yow daala ma wax la tuut ci abdullahi mbër ma nga xam ne lépp loo fi gis de mooma moom rekk tax ba ñeetewuñ ci yàlla te xët na moom safun ñu lépp moom la soo bëgg a xam sëriñ bi moo di quraan biir ak biteem moo donn xayru adnaan te mbindu bamba moo di jëmmi sëñ bi moo huutu woon bamba ak xàlli sangam bi nee na boo bëgg xam sëñ bi la sayyidatuna Aysa waxoon ci yonent bi bañ ko laajee kan mooy yonent bi mu ne mooy quraan nee na ba tey mu ne sëñ bi muy Alaaji Abdoulaye nee na noonu la soo bëgg a xam sëriñ bi moo di quraan biir ak biteem moo doon xayru adnaan te mbindu bamba moo di jëmmi sëñ bi moo huutu woon bamba ak xàlli sangam bi
sëriñ bi dem ca tool ya moo di koomam xam naa mooy la mu daan wax rek ne képp ku nangoo liggéey lu mu ñàkk-ñàkk wërsëg mën a yore boppam soo amee wërsëg mën a yore boppam mën a yore njabootam mën a defali tiraangaay bokkam sëriñ bi dem ca tool ya moo di koomam su fa jógee moo nga ca yoonu jàkkaam quraana moo di wéttalu sëriñ bi hadis di waxtaanam lillahi rabbi jàng ka julli boole kook saxoo koor moo di jikkoom cey jile waay de mooy góor masuta neenal foo ko fekk mung ca quraana mbaa hadis de mbaate mang ca xasaa idil xadimi cheikhi bamba xem naa fi man daam sekk taalu bemba ngir duma wëykat xërte rekk moo tax may jéem a wëy sëriñ bi ngën ji wëy baax kon lu ci damm sama ngant leer na lu jub ci mbaaxu sëñ bi rekk wér na mel na ni dama fàtte indaale kaye ba mu ko wëyee woon kaye ba xaw naa màggat ba diw ga xaw naa dem moo tax sax xam naa ñu téye ko ne dañ koy barkeeloo waaye xëy na kalaasuk Ibrahima gii danaa leen ko wan ñu gis ko ndax man fi mu toll yàlla dogal na bokk naa ci ñi mokkal nit ñi fi mu toll bu ñu déggee wéy wi am na ñoo xam ne danañ wax ci seen xel yi ne Jaal Xaadim dem di ko moo ko wéy sosal ko bàyyam déedéet sosalu ma ko dañ naa ma ko wéy mbindam ñëpp xamee nañ ko ku gis kayit yi da nga xam kayit yi yàggaayam insha allahu taala bëggal naa ko ndam nag waaye du ma tax ma sosal kenn la ma waxoon ci wéyu alaaj Basiir wa kon su ko defee bu fekkee ñu yemalaale ko foofu ñu yemalaale ko bu fekkee ñu jël tuuti ba tey insha allah kon su ko defee ñu ñëw ci njàngaleem wallaay ndeysaan massa kay massa wallaay ndeysaan massa kay massa wallaay ndeysaan massa wallaay ndeysaan massa wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan alhamdulilah jërë ngeen jëf kay wallaay ndeysaan alhamdulilah waaw yow yaa ne wallaay ndeysaan auzu billahi bi bismillahi wallaay ndeysaan cullaahi hubee julligi rasulullahi salaa wa sallama ala rasuli muhammadun faw yaa jëlilu wa ali wa sahbi yaa rabbi ak képp kuy xañ ci ngërëm yónneen bi astaghfirullah ma teg atoobu ilayka yaa allahu yaa tawaabu te sant yàlla ci mayam yu rëy yi yow sa Jaal Xaadim yaa ko wax de te sant yàlla ci mayam yu rëy yi dellu ko ñaan ba faw ci xéewalam yi daxawtu ko allahuma yaa mujibu luy pexe ak xattan da yaa xëribu yow yaa ko am xawma mébét bu dul yow sottal ko mébét yow foofu naa raw leer yi nga leeralee lu leer ci suuf si ak asamaaw jox ma ko yaa xuddoosi ba bépp xol mun nar a leer ma leeral xand ak jëmam ku war a baax ma baaxal baax gi nga baaxalee li baax ci duniyaa ak laaxire jox ma bi xëyri sunyaa tawassulan bi sirikal magnooni laay bëgg a def bi yaa wasi nii yaa ko wax de wa maa jamahta min hasimil burhana wa anhumir rahmani teg yaa rahman li wali la si xalaxool insaana xam nga ma xam xalamahul bayaana li ngay xuyoo mbindee fi ak lu ñu lay xuyoo xam ak ndigal lu tax ëllëg duma la yoo bi siri qur'aani la si saxarta mbooleem mbindee fi yaa rabbana layanta nañ mokkarum ñi xel ma luy ndëgër laay ku tax bu roo di woy andil ma waay yaa ko wax yow sëriñ Jaal Xaadim yaa ko wax ñeel ma lu bu tax nga raw di woy andil ma waay wa mboolem cër bu jàng bi xës bi kal xasim mboolem yëpp bu fadlikal xamim bisiri bismillahi wa rahmaani ma teg rahimi jox ma lii mën naa ni yaa ci teg yaasin wal qur'aani hakimi innaka la minal mursalin ala siratil mustaqimin tansilul hasisu rahimu beq yaasin teg ca wal qur'aani illa rahmaan ni yàlla moo jar ñaani wax ju rafet jëf ju rafet ju màgg fa yàlla jox ma foo soril ma si du ma bare billaahi boobu ma li waay yàllaahu yaa xali yaa xakimu sëñ Njaga maa ko mbindeefi bu ma ci kenn tiimu ñu ngi sant ak gërëm moom ku fi war a jël kàddu la ndax doomi Aji Géey la xam ngeen Aji Géey mooy tawam du fan jërëjëf kon fii ku fi moom kàddu la ni ko bàyyam daan defee dana gën a yaatu insha allahu taala waaw su ko defee ma ñëw ci Alaaji Abdoulaye akum njàngaleem boo demee ci Maliku ca ñaan nga wesar wa dafa am lum ñaan nag Alaaji Abdou moo wax ne sama baay ma wax la ma waxoon sama baay rek soriwut mu ngi ci néegam di ma dégg man duma sosal kenn bëggeewuma ko kenn ndax xam naa ne ëllëg lu waay wax dana ko waxaat li ma njëkk a dégg ci histoire Alaaji Abdou te li may wax li tax may tudd ku mel ni sëñ Omar maag moo bokkoon nekk Kawlax biñ fay nekk xam na ne Jaal Xaadim moom jenn jëmu la amoon ju muy waxtaanee yaasin suba ngoon gu dégg bëccëg jéemutoon am lenn lu muy wax ci ay Alaaji Abdou gi nu mel ba ñoom ñi ma bokkatoon ak laa ñoxate foogoon nañ ne faa ko gëmut wala sànga faa ko xamut te man du ma wax lu ma xamut ba ma demee la ma njëkk a dégg ci moom mooy xar baaxu njawen ci wàllu teen bi dama dem ba ci sama baay ma ne ko boo gisee histoire bi ma koy nettale ko nettaliwaat na fi gën a yàgg man du ma nekk ba ni kii bàyyi koo fi ma naan nangam ñuy gëm ak weddi sa déedéet damay wax
ku am lu muy sikki sàkk dem laaj ko su boobaa da nga xam bu ma fenee xam nga bu ma waxee dëgg xam nga dama dem ne ko dama dégg ci sa baay ñu ne mbirum njawe nangam ak nangam te xaw ma wér na am déet ndax man du ma sukkandikoo waxi mbedd ba géew ma ko nit léegi nag soo ma waxee man danaa bind boo léegi bu ma yàlla ne ci koo jëlee ma ne ci sëñ daam man wàcc na jaag yàlla des soo ma wéralalee danaa bind soo ma wéralulut man du ma sukkandikoo waxi mbedd ba tey lii may wax sama baay ma nettali nee naa laa jëb du nee na maliku lépp lum ci ñaan boromam da ko may ba noppi ne ko ñaan ma ko kon lépp luñ ciy wax ku ci boolee sa bopp ak ku ci boolewul sa bopp waaye ñaan gi moom nangu na ku dem jëli ñaan gee ci des jëli ñaan gi nag li may faral di wax ci yàlla rek damay wax ne yàlla bam ne ñaan leen ma may leen dafa teg may ga fële ne ñëw leen jël si ma ne ana lan mooy jëli ga mooy topp ndigalam bàyyi tereem sëñ Tuubaa wax na ko nee na li gën a gaaw ci am li nga bëgg mooy topp ndigal yàlla li gën a gaaw ci nga mucc ci li nga bañ nee na mooy bàyyi tere yàlla yi rek kon ñaanu góob laay ñëwate gi it jéem a tënku ci ndigalam bàyyi tereem rek jéem a wuyu ñaan gi su boobaa rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ñaanuk sama maam Ibrahima la ku mu mën a doon ci ñun rek yàlla dina ko dimbale ñaan gi nangu na ba noppi dafa wax ne bamba gii ak lépp luy askanu bamba na nga ko def anta jaalaha daaru islaamin wa imaanin wa ihsaanin ñetti ponk yooyu nag doy na lépp mu ngi ci biiram nee na nga ko def muy këruk imaan moomu nag xam-xam bi ñu tuddee tawhid moo koy jàngale imaan moomu juróom benn ponk rek la mooy yàlla ci jëmmi boppam dafa am nuñ ko war a gëmee da ngay gëm yàlla gëm malaayika yi ak nañ leen war a gëmee gëm téere yi gëm yonent yi ñu wàcce téere yi gëm bis penc gëm dogal mu neex wala mu naqari lii mooy imaan su ko defee lii rek da nga koy jàng ba fexe ko xam nag nga xamee ngëm googu nga xam ne ñaanoon na ko waaye da ngay yore islam juróomi ponk rek la mooy julli xoor natt azaka ci ko am halal ja haj makka ginnaaw seere baati seere yi lii mooy lislaam mu ne dëkk bii nag nañ ko def dëkkub lislaam waaye nañ ko def dëkkub ihsaan nag moom benn ponk la bu xaw a yaatu ay mbir maanaam daal su doon ab docteur benn tawat rek lay faj mooy tawatu xol raxas xol ba mu set wecc ci luy nëx waaw loolu mooy ihsaan su ko defee nag yooyu kenn ku ne ci ñun na ko jéem a utiliser ci boppam waaye ana na ko nan la koy utiliser moo ko ci tegal boppam moom alaaji Abdu wa daaru hilmin kon nañ fexe gune yi dem jàngi te damay wax ne ñun sama classe gii xamu ci kenn ku njàng diina wéy amu ci ndax damay faral di wax ne li tax man manuma d'accordal kenn ngantal ñàkk a xam gisaguma ku man ta xam métier moom ku naqari xel ba ne manuma xam métier maanaam nu may fàggoo sama adduna naqari naa xel ba manuma ko xam man loolu gisaguma ko waaye daal gars yi d'accord nañu naqari xel ba duñ mën a xam diina moo tax man manuma d'accordal ngantal nit ñàkk xam diina déedéet loolu sax nag moo taxoon ñu daan topp sëriñ si su ko defee day mel ni soxna yi ñi ngi taxaw ci bunt bi te ban yaa ngi ci biir ñi nga xam ne ñooy organiser nañ leen wutal bërëb boo xam ne danañ fa mën a toog ndax mooy gën a taaral yëf yi ñi organiser nañ programme soxna yi ay baax yoo xam ne dañ ci mën a toog ndax mel na ni ñi ngi ñëw pour teewlu waxtaan bi kon bismillah kon nañ fexe ba ndaw ñi am xam-xamu diina bu wér maanaam seen farduwaay ne nañ ko xam leneen li ci des moom loolu du farduwaay ni kalaasu sëñ Mor Seck yi xam nañ ko ku jaam loo umpale ñëw laaj leen ko mu jeex kalaasu jaal xaadim gi moom ñoom fexe nañ ba xam seen farduwaay ni waaye leneen lu ca desati nag kalaasu sëñ Mor gi xam nañ ko incha allah nañ fexe ba ndaw ñi xam seen diina mag ñi nañ jàngloo ji ndaw ñi jaal xaadim nag fu mu tuddee njàng danaa hésité ne waxuma alquran parce que gars yi moom foog nañ ne boo demee jàng alquran tuuti xaw ca am miin loo ca mën a miin wala ñu ne mokkal nga pare nga déedéet tàmbaleegu la li tax ñuy jàng alquran mooy jéem a xami li alquran di wax dañ ci kumpa kon na ndaw ñi dañuy kumpa ci xam li alquran di wax su ko defee nee na su boobaa nag xam-xam boobu ana lan lay jëriñ mooy maanaam jëfe xam-xam tuqaa wa daaru ilmin wa tuqan mooy jëfe xam-xam ba te lépp loo jëy def yàlla tax li may faral di wax rek ittaqullaa wa yuallimukumullaa mag ñi dañ koo tënk ci tënk bi gën a gàtt rek naan ragal leen yàlla waaye du ragal yàlla de alxawfa wa rajaa yëpp mu ngi ci ittaq kon bàyyi xel yàlla ci sa lépp rek la lépp loo ne nay yàlla su ko defee wa iqaanin waaye kóolute nit ñi nag léegi ci seen diggante ak seen borom nag
nit ñi léegi buñ gëmee yàlla it wóoluwuñ ko teeb laa ñoxote da daan wax ñeenti baati sëñ Tuubaa ya ne moom defu ko ku may yàlla mooy gëm wóolu wéedu yaakaar loola jaam lu mu ci def ci digganteem ak moroomum jaamam da koo niiru rek dafa dox digganteem ak boromam mooy la ñu sëñ Tuubaa waxoon ku ngeen di bëgg na ngeen ko bëgg ngir yàlla nga xam ne jullit bi bu la dikkee woon tooñaa ngay àdduna ak li ci biiram bi du tee da nga koy bëgg ngir comme ab jullit la waaye yéeféer bi bu la dikkee woon àdduna ak li ci biiram xaalis bu dul jeexit da nga koy wan gannaaw ndax wan gannaaw gi mu wan gannaaw yàlla ñun nag nañ natt suñu bopp ci loolu ba xam waaw man amoon naa sama benn waaye dana ma dégg am na benn chrétien bu newoon ci këram ci seen koñ nee na moo ma gënal jullit ñi ma dëkk te xam naa ne àdduna tax waaw su ko defee nañ bàyyi xel loolu nañ jéem a doon jullit pire te yonent bi moo ne jullit du doon jullit mukk lu mooy lim bëggal boppam moom la bëggal moroomi jullit yëpp ñu doon jullit ñi ñun bëriwut de ñu mel noonu bëriwut loolu nag nañ ko jéem a installé ci suñu bopp loolu la laa ñox de rawee woon ñëpp waaye mu teg ci biir woy wi da ngay fekk mu ne dayyaanu yaa rabbal wara xayraka laa narju fi daare ni rabbam mus jala waxoon naa ko ci tënk rek yow yàlla miy buuram ñëpp ak lépp xaw ma jenn yaakaar ju la mooy kon loolu it la dénk taalibe yi bu leen am jenn yaakaar ju mooy yàlla maanaam ni jamono rëbee yéen loolu bu leen ci dara dugal nit ñi moom maanaam bu ñuy balaa ñuy yaakaar yàlla mboolem xeeti pexe yi jeex na maanaam damay wax ne yàlla jenn tiraanga jenn xéewal joxeetu ko ci réew mi moom Sénégal maanaam xéewal gu waaye am sëñ diw ku ko defal tiraanga ju waaye am sëñ diw ak sàngam moo ko defal waaye yàlla moom xam nga lu mu féetee ray ak tege ndox su jafe-jafe moom yooyu lañ ko féetalee kon nañ gëm yàlla ngeen ñi nañ ko gëm wóolu ko wéedu ko yaakaar ko su boobaa dara manut ci ñun lenn suñ léppay baax ci biir ak ci biti walis ni nit ñi gëmee yeneen daal ci gàttal waaye boo demee ci biir woy ngir tënk ngir maanaam ni ko sëñ Ibrahima waxee ngir tënk daal dafa wax ne addi xanaa du yoona wala xaqooqa loolu li ma ci bëgg jàll li message rek mooy ñu bàyyee xante xel xàq yi rawatina bor yi nañu fay bor yi nañu leb tey bàyyi xel bu ñuy leb nañu bàyyi xel fay leb moom mën ta ñàkk ndax ku bàyyi xel faj soxla amaam bi taxul mu demee noonu ku ne sañ naa leb yonent bi sax bi muy dee na ak bor waaye kuy leb na nga fas yéene fay waaye nit ñi léegi ñeme nañ bor de moom kay tas naa ci jóg jarut fay sàngam maanaam nit ñi gëmatuñ li alquran wax moom loolu moom man loolu laa gis ci doxinu nit ñi maanaam boo lëggee danañ fayanteeg yooyu déedéet loolu la neex lekkal ko waaye dañuy jàpp ne du mujj fenn loolu nag ñàkk gëm a lëg la fii lay ñàkk mujjee fenn de waaye lëg làbb da day mujj fenn te damay wax ne ñun maanaam fii jaaru na ndem mënuñ fee jéggalante fële ca ëllëg buñ ne jéggal mën nañ faa jéggalante du lu am waaye boo demee ci wéy wi dafa am fu mu wax bi waawi awli la nal wilaaya wa naa fiyul xulóomi ñëwaat na ci xam-xam mit diraaya waaye dëgg-dëgg xam-xam nag xam-xam boobu nag gannaaw ba nga xamee xam-xam bii muy xaala xiila jëfandikoo xam-xam bi te yàlla rekk tax moo la mën a may xam-xam bi tax ñuy wax xam-xam dëgg-dëgg xam-xam boobu nag moo taxoon ma wax ca mbirum sirru ne ragal leen ya Allah yàlla far leen xamal la Qur'aan wax moom du saahir gisal nde saahir ko am xel de buy jàng xam ragal ak ñeme xam gëm ak ñàkk gëm alquran ji yéefee rek jullit a ci am gëm ak ñàkk gëm ragal ak ñàkk ragal ak yépp ci am ku ko jàng rek xam ko ragal ak ñeme xam gëm ak ñàkk gëm li tax nag ñu naa xam de moom xàmme la xàmme fa buur yàlla yow xam ko mu ràññe la booba nag dafa am leneen loo fa doon développé loolu taxu maa jóg xamal lay siroog sarro loo wax mu def nga koy sant say ñoñ di sant yi sa jëf mu lay won lu muy def diwénaat ba fa mu soob ko ràngal la gaay garaat ni ki sun maam joxoon sëriñ yiwnu sa xaritam bu baax ba nga xam ne moo wane woon penc mii nga xam ne ñenn mën naa ci nettali ñaari nit rek mu doy maanaam wax na kumpa yuy ñëw lu tolloog lu mu néew ay fanweeri at jëm kaw sama baay mi ba ko sëñ yiwnu sa di wax ne ko doo dee mukk lu dul dem nga màgg ak bi muy aji nee na ma fanweeri at ak ñett la xam na it ku ñuy wax aji fat sàlla moo ma ko nettali ma nga yow mal xiyam danaa ko fekk ba ko sëñ Yunus ni wax ne ko da nga aji dafa tawat doon ab ñànqam jigéen nii dama ko nettalee ak njabootam ñu jéggal ma ci mu ne sëñ Yunus gane si yaayam sëñ Yunus maam la ci moom sama doomi bàjjen la doomi bàjjen Aminata la waaw mu ne sëñ Yunus gane si fa yaayam
mu ne ko man de dama bëgg ku ñaanal Fatal mi ndax jaaxle naa ci moom man de faa foog ne yàlla bu mu def fay des ci tawatam bi mu ne sa ñëw na sa ree ne ko kanaa gisu la njaboot gi topp ci gannaawam te kii kaal ak màkkaan ci bopp bi di te bi muy dem Makka ak bi muy faatu daanaka taxu ko sori ba jéggi doyo daal te xaw naa doon mag tuuti kon yu mel noonu ittaqullah boo amee yooyu moo ciy feeñ ñu tënkaale foofu bu ñu ñëwaat dool indiwaat leen insha allah mooy bàyyi xel gi muy bàyyi xel li muy wax ne doonu loo xam ne rek da koy wax rek mu dem nii déedéet waaye am na dig bu muy bàyyi xel doomu aadama temps dafa seer ba nga xam ne looy wax lu ne na nga xam ne ëllëg baa lay ruugee génn ba jeex takk dalee ci cet tànk yi dem ci wóom yi dem ci lupp yi dem ci ndigg li ba génn ba jeex takk ci yuur gi mboolem doomu aadama bi lim defoon lépp day nekku film jaar ci kanamam jaar ci gëtam muy jàkkarloo moom loolu nag bu fekkee ne danga faa waxoon lu dul dëgg ngir bëgg lu neex nit ñi kon moom loolu moo ngi koy bàyyi xel ba islam jii ñu nekk wax moo ciy dugal doomu aadama wax ndax loo mën a jëf ak lu muy rëy ak lu muy baax baax boo waxut ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wax joojee ëllëg haba an mansoor lay doon doonte la tey mën na koo bañ a nekk tey te buñ fàtte itam ne jëmmee wax am na ñooñu ci wax lañ leen bugalee waaye am na ñooñu itam ci wax lañ leen dugalee aljana fa asaabahumullahu bima xaalu waaye nag wa lu'inu bima xaalu kon am na ñuñ teral ngir ay wax waaye am na ñu bàcc liitim ngir ay wax kon kuy wax ku ne di bàyyi waale xel loolee da nga xam ne wax ji tubarikal beneen bi ci topp yi di muy ki muy waxtaanee gi du caaginu ne da koy waxtaan noonu rek mu dem waaye jëmee alxuraan bam nañi in huwa ila habdun booba moom dala doon xamal ne kii sama jaam la loolu la doon yàllaay xamal kii sama jaam la waaye an am naaja mooy loo xam ne dalay wan ne xéewal la guma la defal danga ma cee war a sant kon ñi ñuy waxtaan gañ leen di waxtaanee loolu lay jariñ ñaareel ba itam mu tëjee ci jëmmee xam-xam mu doon sama deuxième point muy xam-xam nit ak ku mënta doon amul ngant mukk amul ngant ci jëmmee xam-xam maanaam xam diineem Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar sunu waajur yi yaakaar ko sunu kilifa yëpp yaakaar ko ña fa nekkoon koo ci wax ku tedd ki lay tàqamtiku nga xam ne ab murit lum ñàkk solo lum sonn ni ko sëñ Moustapha Salih daan waxee ne bu fekkee ne xol ba Sëñ Tuubaa ngi cay yëngu rek murit boobee ñàkkul dara ak lum niru ku ñàkk waaye xol bi bu fekkee Sëñ Tuubaa moo ngi fay nelaw di fa yeewu rek murit boobu ñàkkul dara Sëñ Tuubaa moomee nag boo demee ci bopp tasawudu sixaar bu may wax ne samaytuhu tasawuda sixaari ila jinaanillahi sil anhaari wallaha rabbi as'ala alqabula wal amna wal safa wa tabjila wa kawnu hasa nasmi qaidan ila sabili al aqwami kullu man tala lam sa teg wa kawnuhu sahadatu sibiyaani ñu taxaw foofu ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan téere bi nekk texeeg ndaw ñi
bul jàpp ne dafa ñaan mukk ne yow yàlla maa ngi lay ñaan téere bi nekk texeeg ndaw ñi noonu rek déedéet loolu dafa am ñi muy waxal dafa am ñu gëm ne jëmmee ndaw ci boppam xam-xam munut koo am dafa am ñu gëm loolee sëñ bi bëgg a wax ak ñooñu na leen xam-xam ki ko war a am dëgg te war koo am te man koo am mooy ndaw loolu ñi jàng naqdul adab bi dañ ci xam dara ñu jàng adab dañ ci xam dara loolu mooy naqdul adab bi waaye wa sii bi yematu waaye sëñ bi dane wa sii bi incha allah li yàlla di defal ñu baax ñëpp dana la ko defal kon foofu la laa ñoxate di waxee waaye dafa wax ne sëñ naa lii sëriñ sépp nañ jëm ci seen loolu ci seen di taalibe fu ba bëgg xam sëriñ it sëriñ bi nii lay mel nee na saana talaamisoo fa naa la kullumoo maa faaqa maamuloo taalibe mi bañ ko yaakaaree ba dem ci moom xamuñ lañ ko yaakaaree woon lu kawe njorto lañ am waaw saana talaamisoo fa naa la ku maa faaqa maamuloo waaw waaye nee na sëñ naa lii moom nga ne ko waxal ñu tuuti ci ay maanaam ay jëfam waaye mu ne déedéet dama lay wax tuuti lan moo ko def nee na tënku ci sunna wax naa ko ba tey nañ gën a xool nit ñi ci sunna xamal leen sunna du dara mooy na yonent bi doon waxee di ko defee lu wuteeg loolu du dëgg kon nañ jéem a xamaat sunna ñu gën cee tënku jaal xadim nekk jee ku dul jaal xadim nekk jee ci am kon nee na Seydina li ko may limaam moo gën a tënku ci sunna ku dul moom nee na waaye nga ne ko wax ñu ay jëfam ndax ñu man cee roy mu ne naamal xalaa'iqu fal maxsuudu lam yanami bayna salaati wa zikrin nee na bu nit ñëpp nelawee ki may wax moom du nelaw nga ne ko ci lan lay ne mbaa du day xoolee ni jaal xadim ne ci internet bi mooy déedéet nga ne ko ci lan lay ne mbaa du day ne di waxtaan ni nga ne mooy déedéet bayna salaati wa zikrin nee na day julli di zikkar rek julleeg zikkar rek ndeysaan suñ sëriñ si su baax si muy doomam yu baax yii sëñ daam man ca Daaru Alim laa door a xamee li sëñ daam di num tuddati ak a ñoo baax ak a ñoo matoroy man nañu xam nag léeg-léeg di xam dara ci seeni point fekk booba jur gi dañ ñuy yàqal rek manatuma fexe ba nelaw saa yu ne maa ngi ci daa xam jur gi ma xëy suba teel mu ne boo gisee téere tasawuf yi de di wax naan maanaam ñàkk a lekk ak ñàkk a nelaw dafa mel ni ma la gisee nii dooy nelaw de waaw waaye boo gisee ñuy wax loolu gune guy liggéey taxu koo jot sàngam ak sàngam ak sax ma ne ko waaw ku nelawut moo mën a xam ku nelawut waaye booba laa xam liy liggéeyam sëñ ndaam guddi gépp julli la koy def fi mu toll sëñ ndaam bu fekkee ab murid ku ko xam nii rek maanaam bu fekkee bëccëgu sëñ ndaam rek moom fa nga naan sëñ ndaam xanaa moom kanaa ay alxuraan ak yooyu yoonam newu ci sax moom saa yéene mu ngi ci xasida yi di parce que fajar gi lay jàng alquran te inna alquran al fajari lañ ca wax moo gën a màgg luut moom kon su ko defee nañ leen xam piir nañ jéem a xam suñ sëriñ si te jëm leen a roy nee na nag sëriñam ci loolu la ne bay na salaati wa zikrin fa wa suura sadi nee na mooy borom jub gu mag gi de waaye su ko defee ma tënk foofu te santal borom Bamba taalube mi mat na sëriñ nag waaye am na taalube mbaar mii fan yiñ koy liggéey yëpp maa ngi fi maa ci gën a yaafus moom maa ngi sama néeg rek di dégg kuréel yi bu guddi jotee daal ay 11h ma ñëw wër si fu mu toll loolu laa fi féetee waaye jàmbaar lañ de na ngeen yëg ne daal ay taalibe ngeen borom Bamba daal wax dëgg yàlla rëy na lool man na sëriñ lool waaye taalibe mi mën nañ taalibe kon maa ngi jottali ay taalibeem cantuk borom Bamba te waxee wu ma ko bakkan de waaye maa ngi jottalil ay taalibeem cantuk ay doomam te waxee wu ma ko bakkan waaye nag borom Bamba ci jëmmi boppam maa ngi jottalil ay taalibeem seenu cant ci moom mooy mat gi mat ba tax soxlaatuñ dara ndox ma gën a neex lekk ga gën a neex naan ga gën a neex la taajal ay taalibeem ba lekk gu mel neneen sax bëgguñu mu xeñ leen kon nañ ko gën a xamaat ñu tënku ci waaye sama mbokki Baay Faal yi danaa ñëw ci ñoom sag lañ lool ci kër gi toujours maa ngi koy wax waaw dañoo taaral kër gi lool waaye nag su ma ñëwee it du ma ñëw rek sant leen gërëm leen kay man ci seen biir rax laa bokk danaa leen sant gërëm leen waaye nag danaa leen wax Baay Faalu borom Bamba mu am ñàkk julli bokkut ci loolu moom du ma denc di leen ko fàttali
ndax Baye Maasa ma ko nettali maa ngi koy nettali lu benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon nee na ma ñoom gune yi mat a tàmbalee woor ñoo am benn weeru koor Baye Maasa fi ba tey yàlla na fi gën a yàgg ñu ne ñoo tàmbalee woor mu ne biñ tàmbalee woor xam ñu naan leen da ngeen goog rek liggéey bi ngeen bëgg a tappale rek xam ngeen ne manu leen a woor sàngam ak sàngam mu ne borom Bàmba ne kon mbaadu dafa am ñu woorut ñu ne ko waaw Seck mu ne fan laa koy teg ñi woorut nañ dindi seen i gopp ci sama tool fan laa koy teg yàlla santaane Abdoulaye santaane ñu bàyyi bopp yàlla dem ci bopp Abdoulaye loolu la sëriñam ba jàngale woon ba tey Baye Maasa ma ko nettali Seydina lii mu ne dañ koy bayal weeru koor xam koo xam ne bi julli jotee julli jiwut Seydina lii ne keeli ko tee julli ji ñu ne ko Seck keekay woorut sax nee na sa liggéey bi mënu koo booleeg woor ak julli mu ne leen fu mu jaaroon jaar leen fa dagg gàncax gi te ngeen ne ko mu sikki ci sama tool xale yi du liggéey loo ku dul julli du woor kon cekkeen moom loolu lañ xam ku fas génne doon taalibe borom Bàmba daal Cheikh Ibra moom luy taalibe moo ci maître bi gën a mag waaye nag ñàkk a julli gaa ko war ga moom taalibe borom Bàmba bokk ci moom nañ ko bayee man waxuma kenn nag taalibe borom Bàmba yi lay wax ak lépp loo xam ne tënkub sariya la maa ngi jéggalu danaa ñëw sax ci soxna yii doon siikal maanaam damaa mënta bàyyi dara mu jàll waaw ndax dafa wax ne Seydina lii li tax ñuy xëy di jeex itam alquran a tax alquran nag yàlla dafa dogal bokkut ci njàngaleem kàddu jigéen jóg te loola ci la sëñ bi ne woon kon suñ ko mën a éliminer moo gën jërë ngeen jëf